rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokk yi jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di nuyu suñu kilifa yu baax yi toog ci jataay bi di ci jiital sëñ Moustapha Fall mi moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng sëñ Xaadim Fall moom sëñ Bada ak sëñ Bada Daaru Xafoor ak mboolem kilifa yi teew ci jataay bi ñëpp mu mel ne buñ limee dañ dul mën a matal waaye buñ ci limee ñenn rek day yóbbaale mboolem ñi ci des di indi kàddu goo xam ne nii ci kàddu daaira Jazbul Murid bi la di ci sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teew ci jataay bi di diglu waxtaan wi di sant mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo fi teew muy njabootu sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng sëriñ bi wax ci lu am solo sëñ Basiiru Diop sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ci mbaaxam ak njàmbaaram ak bëgg lu baax daanaka mënoo toog ci jataayam te nettaliwu la sëñ Mortala Fall sëñ Mortala ko yar Cheikh Moustapha mooy way juram sëñ Mortala yar ko mboolem li ne ci moom sëñ Mortala def ko si moom toog nañ ay jataay yu baree bari mu duñ ci nettali lu baree bari loo xam ne nii xajul ci jataay bi ba pare tamit liggéey bi tamit waxtu wu nekk ñu di ko ànd ak moom nga xam ne bisu sikkar bi nga xam ne sëriñ bi daan na ko woote ak bisu xasida yi lépp lu mën a doon daan togg ay ñam yu baree bari te mën na koo séddaleel boppam waaye day woo njaboot gi teg ko seen loxo ne buñ ñëwee ñu teg ko suñu loxo ñu séddaleel ko ak lépp lu ñu def tamit mu ànd ci ak ñun ba ci daaw sax comme noonu ko si Moussa si la waxee léegi mu indi fi jëf ju rëy joo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal suñu borom dolli leeram taas ñu ci barkeem njaboot gi suñu borom teg ci loxo te yàggal leen suñ Moustapha suñu borom gën a woyofal yan bi bu baax a baax ba naal yi nga xam ne naal ngeen ko ngir liggéeyal ko sëriñ bi suñu borom àggale ko defal leen ci lu kaw seen jor di sant bu baax a baax njabootu Cheikh Mahamadou Idali di ci jiital Cheikh Mahamadou Moustapha moom sëñ Idali moom it di jàmbaar lool comme noonu ngeen ko waxee ci digganteem ak sëñ Cheikh Fall Baye góor sëñ Modou Aminta ak jëf yu baax yi nga xam ne doon na ko jëf ci mbooloo mi ñun ñi nga xam ne doomam lañ waaye ab taalibeem lañ waxtu wu nekk daan nañ jëflante ak moom jëflante yi nga xam ne daan nañ ko jëflante ak moom tamit lépp lu baax la ba ci daara ji ba nga xamee ne naal nañ ko ñëw waxtaan si ak moom lam njëkk a def mooy dafa jug toog daan ne man loolu yàgg naa koo bëgg waaye yàlla dogalu ko waaye bu soobee yàlla danañ ci taxaw suñ kéemtalaay kattan ba nim ci taxaw ba lii lépp am tey jii ba pare tamit heure bu ñu musaana siyaare sëñ Cheikh jëmm bokk na ci ñiy jiitu ca suñ kanam sëñ Muntaxa bi muy teg si xeer yu keroog fii ci daara ji sëñ Idaali moom laa ci doon jokkool téléphone ba ni sëñ Cheikh jëmm ñëw toog ci barab bii ànd koog sëñ Muntaxa ak mboolem mbàkke yi ak mboolem Baay Faal yi ñëpp sëñ Idaali daal ak njàmbaaram ak bëggam lu baax ak woyofam ak laabiram ñun mën nañ ci seede tey li ñuy wax dëgg la ndax wala fi dañuy faral di wax ne wax ba wax jeex li ci ëpp solo yow mi wax xam ne li nga wax dëgg la ñi lay déglu xam ne li ngay wax dëgg la suñu borom mi ko seede dañ xam ne li nga wax dëgg la waaye li ñu wax ci ñoom ñi ñëpp dëgg la suñ Babacar Mbaw tamit doon jàmbaar di royuwaay di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg ko lool jaay ak njureelam jaay boppam jaay ay mbokkam jaay lépp jébbal ko Cheikh Ibrahima Fall kon kooku ak njàmbaaram kenn ku ci nekk teg na ci sa bët sëñ ji li mu ci wax doy na sëkk moom it ñu ko ci fàttaliku ak di ko si ñaanal suñu borom dolli ñu ko fayal bu baax a baax a baax ak ñaari murid yu mag yi nga xam ne muy maam Thierno borom Daaru Moxti nga xam ne bis bi dañ ko ci fàttaliku te tuddee ko moom it xam naa bu bis baa ñi ci war a def waxtaan suñ Gànna Mesere dana ci def waxtaan ñoom it buñ ñëwee tamit danañ am kuñ jox seen kàddu mu wax si diggante borom daaru ak Serigne Touba ak diggante borom daaru ak maam Cheikh Ibrahima Fall suñ Moussa Fatikan tamit dana waxtaan ci war may Touba dana waxtaan tamit ci taxawaayu ndaw ñi wala taxawaayu jigéen ci lislaam dana waxtaan tamit ci alxuraan muy jàng ak jàngale loolu lépp tamit leen lu ci nekk dana ko tënk ba nga xam ne kiy dégg wala muy déglu dana ci xam loo xam dana ko mën a yóbbaale loolu bokk na ci li nga xam ne bu bis baa danañ ko ci taxawal mboolem comité bi nga xam ne ñoo séq liggéey bi nag kenn ku ci nekk boobu ba tey yëndaloo fanaanaloo muy comité organisation dafa yaatu mboolem ñi ci war a dugg ñëpp dugg nañ ci biir muy commission finance suñ Xaadim mi jiite ko mboolem liggéey buñ ci war a def rek ñu ngi ci def seen kéemtalaay kàttan mboolem ñi nga xam ne war nañoo jàpp ci liggéey bi tamit kilifa yu baree bari ñi ngi fiy ñëw ñii ñi ngi fi yónnee seen i ndaw sëñ Cheikh Mbacke Anta Ngunda mi ngi nii toog sànq moom sëñ Cheikh Ndigal moo ko fi yónnee woon sëñ Moustapha Mbar sëñ Fallou ñoom ñii ñëpp ak suñ bàyyi
ñoom ñii ñëpp kenn ku ci nekk bis bi da nga koo def muy sa yëfi bopp ndax xam nañ ne daayira Jazbul Murid bànqaas la ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall muy bànqaas bu rëy boo xam ne sëriñ bi da koo def muy ay ndawam di ay tànkam di ay loxoom nga xam ne lépp loo xam ne nii bis buñ tuddee Cheikh Ibra la ci la sëriñ bi ñoom lay yabal ñu dem teewal ko fa lépp loo xam ne nii tamit bis la boo xam dañ ko organiser ci yoon yi sëñ bi ñoom lay yabal ñu dem organiser ko kon nag daayira la boo xam ne nii ñu ngi ciy soññ suñu bopp di soññ mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi ànd koog njabootuk maam Saliou gi ànd koog taalibe yi ak soppe yi te xam ne sëñ Saliou dafa waxoon ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal kon lu yàlla yaatal kenn waru koo xatal kon ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp ñu ñëw bokk ci liggéey bi te xam ne liggéey fu ci waay yem ku ne rek yaa ci yemale ca bopp bis bi tamit ñu ngi koy waajal muy samedi incha allah bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan xasida zikrullah salaatu ala nabi njàngum alxuraan sëñ Modou Mamoun sëñ Modou Ablaye moo ko jiite njàngum xasida sëñ taalam sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom moo ko jiite bu dee zikrullah tamit sëñ maam Cheikh zikrullah mu Sërif Assane moo ko jiite bu dee waxtaan yi ñu fa war a waxtaan comme ñooñu ma tuddoon léegi sëñ Gànna ak sëñ Moustapha Fatikan ñoom ñooy def waxtaan yi incha allah ñu ngi ci woo ñëpp ñu ngi koy waajal bu baax a baax nag te ci ànd ak mboolem mbokki jullit ak taalibe yi di sant mboolem ñi ci jàpp ñëpp sant sëñ Arouna Coumba Ndofène Diouf moom it ci taxawaayam ci bis bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi xam naa buñ demee ba toll ca bis ba cant yi ak ñi jàpp ci liggéey bi yooyu yëpp tamit ñi nga xam ne ñoom lañ jox kàddu gi ngir ñu war koo jàllale incha allah danañ ko jàllale ñoo ngi sant bu baax a baax waa Lamp Fall FM di ci njiital sëñ Aliou Thioune di sant rajo Benno FM ci njiital sëñ Mortala di sant bu baax a baax Touba Fall FM ci njiital sëñ Aliou Ndiaye waaw sëñ Aliou Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax a baax ñu am ci sax ndigalu sëñ Cheikh Ndigal Fall nga xam ne lu baax rek moo ko ñor te rajo boobu liggéey sëñ Touba rek moo tax mu ubbi ko ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax di sant waa Kawsara Fall Info ci njiital sëñ Assane Sylla mi toog nga xam ne ñu ngi koy def direct àdduna bépp ñu ngi koy seetaan di sant bu baax sëñ Matar Ndiaye moom it Ngàcc Fall TV ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ñëpp di sant bu baax di gërëm tey wax ne nañ waajal bis bi samedi la ginnaaw suba incha allahu taala. xam naa sëñ bi laata ngay daaneel sa kaddu. ni ngi ñu indilee programme bi. macha allah am na solo ñëpp dégg nañ ko. waaye it bokk yi war a wuy si ak programme bu rëy bii nga wax it bëggoon nañoo xam kañ lay door incha allah ngir ñuy ñëw. waaw bokk yi war a wuy si programme bi suba gi lay door danañ fa amoon njàngum alxuraan ak xasida danañ fi teg pose première pierre maanaam bâtiment boo xam dañ koo jagleel pour jigéen ñi bâtiment boobu nag maam Seynabou Ndiaye lañ ko tuddee fii la war a am nii ci suñu ginnaaw incha allah wax nañ ko sëñ xabaanum sëñ fàllu incha allahu taala ginnaaw moom la sëriñ bi dénk daaray alxuraan yi ba pare mu bokkaat ci ñun moom bu soobee yàlla dana fi ñëw wala ndawam ñëw ñu teg xeer yi bu jàllee ñu commencé liggéey bi danañ fi def tamit consultation gratuite bi nga xam da ngay ñëw ñu xoolal la saw yaram boo paree tamit ñu wut jël ay garab jox la nga mën koo saafarawoo loolu tamit danañ ko amal li ñu koy defee ci biir mbaaru maam Cheikh Ibrahima Fall danañ fi def exposition bu mag boo xam ne nii ci dundug maam Cheikh Ibrahima Fall am Thierno sëñ Modou Mbodj ak ñi nga xam ne ñoom lañ ci rendre hommage incha allahu taala ñoom it ñi nga xam ne ñoom ñoo yor loolu ñi ngi ciy dox ba tax na baas bi ñuy baas foofu ci mbedd mi ngir waajal loolu tamit ñoom it ñi ngi ciy dox incha allahu taala bis bi daal mboolem ñi nga xam ne conférence yi ban heure lay tàmbali waxtaan waaw conférence bi nag ñu ngi commencé 17h waaye journée culturelle moom boo xëyee suba la commencé ñi war a jàng xasida dinañ jàng xasida ñi jàng alxuraan noonu mboolem presse bi tamit ñu ngi ciy woo ñëpp ñu ñëw teew si ak mboolem ñi nga xam ne tamit bëgg nañ lu baax te lu baax ñor leen ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo di ci tàllal suñu loxo ñëpp nag ngir ñu gën a jàpp ci daara ji gën a jàpp ci dayra bi gën a jàpp ci liggéey bi bu baax a baax surtout bâtiment bii ñuy waaj a tabax tamit suñu sañoon ñëpp danañ ci ñëw jàpp si muy xeer muy ciment muy fer muy lépp lu mu mën a doon bu soobee yàlla buñ sañoon kenn ku ci nekk da nga ci indi dugal ci saw ñaq ñu dugalal la ko ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ñoo ngi wàcce suñu kàddu foofu di sant yàlla bu baax a baax di ñaan suñu borom def ñu fekk ay déwén yu baree bari te tal ko ci darajey murid bu mag ba Moustapha Sy la kàddu yi am na solo lool tabaarkàlla ak sëñ Maam Ngunda ak mboolem ñi fi yëkkati kàddu ñëpp di leen jaajëfal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen doon ànd ak rajo Benno FM Touba ci 106.0 kàddu gi doon bàyyi ko fii ci Jannatul Mahwa ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci daara yi alxuraan ji nga xam ne moom lañ fi taxawal waaye ñu jaajëfal bu baax nag Kawsara Fall gi nga xam ne waxtaan wi bi ñu dooree ba nëgg ni ñoom it ñu ngi ko àndante ak ñun en direct ba xam ne réew mi ak biti réew ñoom ñëpp ñu ngi àndante ak ñun ngir mën a teewlu waxtaan wi kon noo ngi sant baax sëñ Moustapha Sylla mi nga xam ne moo yor liggéey bi te jiite ko
ci jàppandal gu réy gi nga xaay def na ko ndax tey ji yaakaar naa fu waaye ne ci àdduna bi yëpp da nga mën a seetaan liggéey bi sëñ Assane Sylla da nga mën a seetaan liggéey bi kon sëñ Assane ñu ngi lay sant baax di la gërëm di la ñaanal suñu borom gën laa dolli ak sàmm ak taxawu ndax bu ñu nee Kawsara Fall nag lu ñuy wooteel maam Cheikh Ibrahima Fall nag ku ne war na ko caa seen te loolu nit wane nga firnde ja ndax ñëw nga àndante ko ak njaboot gi def ko en direct ba fooy mën a nekk tey jii di seetaan jotaay bi nga xam ne jagleel nañ ko sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng jagleel ko sëñ Mahmoud Yaddali jagleel ko sëñ Babacar Mbow kon noo ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal di sant it sëñ Modou Fall mi nga xam ne moo jiite daayira Jazbul Murid bi nga xam ne taxawaayam ak yitteem ak yéeneem ak yaatalam lislaam ak yaatalam liggéey bi moom it ñëpp ràññu ko nañ ko ak yaatal kër maam Cheikh Ibrahima Fall bunti kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall it ak bunti kër yi maam Saliou Fall Daaru Xafoor ak taalibe yi kenn desut ñoom ñëpp lax saayu nañ anante ak ñoom sëñ Xaadim moom sëñ Badam yi nga xam ne moom it taxawaayam ak yitteem ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak yitteem ci daara ji nga xam ne ci lañ toog tey wax dëgg yàlla lu ràññiku la ndax it at mu jot dana def yitte joo xam ne ci liggéey bi su jàllee danañ xam taxawaay bi nga xaay taxawee na ko ci kon noo ngi koy sant baax di ko gërëm di ko ñaanal lii nag dafay wane loo xam ne mbooleem ku di ab sët te sëtoo ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall war ngaa jox yitte nag kër gi tedd gi nga xam ne nag mooy daara maam Cheikh Ibrahima Fall dayre bii nag di dayre Jazbul Murid kon noo bokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall sa jëf war na cee dem sa doole war na cee dem waaye sa njaboot war nañ cee tabbi sëñ Moustapha Sylla wax na lu am solo loo xam ne nit ñi war nañ ko bàyyi xel ci waxtaan wi ndax ku woote bis yi mu woote yëpp da nga ko soxla ci ab bis ku woote da nga bëgg ñu wuy si la ku ñu wuy si da nga bëgg ak daal am bu ak daal amee da nga bëgg organisation ba lépp jag organisation nag kenn ku nekk lañ ko ca dénk na ko doy buñ ñee la toogal ci buntu bi bu la kenn romb bul ne xoolal ma ñëw ndax boo ne xoolal ma ñëw rek lu fa wut a jaar dana fa jaar sa gannaaw te bu yàggee xañ na la taxoon ñu teg la fa du bokk ak la fa jaar sa gannaaw yow mi nga xam ne dañ laa wax mayel ndox foo dégg ñu jàmm ndox xamal ne sa liggéey taxaw na ak yeneen ak yeneen ña war a joxe ñam wa ña war a dalal gan ña ña war a teeru kilifa yi ña war a gindi mbooloo ma ña nga xam ne ki ñëw te xamul ñu war koo xawal lépp ñu ngi biir woote boobu kon sëñ Moustapha andi da ci lu am solo rawatina nag ñu bàyyi xel ay kilifa boo leen woo ba dikk nga bàyyi leen xel loo leen di bàyyee xel mooy ñoom ñu xam ne yow yaa leen woowoon ba xam ne it ñoom lañ ñëw di ko andi yitte la ci yow bu jox nga la yitte mooy su boobaa ñun ñëpp ñu am ak teewlu ak dal ndax bis bii kat bis la boo xam ne ndaw ñi nañ xam ne seen bis la dañ ciy jàngee mag ñi nañ xam ne dañ ciy fàttalikoo ndaw nag fu mu war a jàngee bu fa waxee rek mën naa am bind ba dana am lu ko ci raw mag mi war a fàttaliku nag su dégluwul mën naa am dana am lu mu bëggoon a fàttalikoo ca mag mu raw ko kon jataay ba loolu la laaj kon noo ngi ñaan yàlla yal nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm tañ boo ko fekk ko tal ko di sant it sëñ Mor Talla Fall bi nga xam ne